mu bokk ndey ak baay Aïssa Rassoul bu doon Anta Ndiaye teg ko ne di ko cotte di ko wane ko Aziz Ndiaye daf maa takk ay génération lañ kon Anta Ndiaye du ko lijjanti xam naa fulla gu nekk ci moom goo xamante ne Anta Ndiaye ku ko cof mu wa dal la waaye Aïssa Rassoul moo ñëw wuufa ci kaw Anta Ndiaye boot ko nag yéen ñi mën a wax takk leen rajo man moom ku ma ci laay fal di nga dégg te ku dugg ci laay fa tam bu la neexee ma yéegal la loo ma tontu la te continuer damay jaay Anta maanaam nga boot Aïssa Rassoul ba mu neex yaay doom yaay Aïssa Rassoul ñun ñii toog sax ñooy ay yaay Aïssa Rassoul ndax ñooy ay xeet Anta Ndiaye ma ne moo mujjee ñëw moo gën a neex mooy Zador ku mu naqari nga taal gas toog ci baa nga lakk sa bakkan bi teg ci ma ne asli bii may jaay nii asli Aïssa Rassoul la tudd ba keroog muy jeex waaw kay asli Aïssa Rassoul la ngi noonu ba keroog muy jeex jàpp sama xarit bi di ko cottee xam ngeen damaa amul woon temps pour tontu nee ko man luñ koy waxee de sax Malamine Fatim Bakary man riis rek la def Malamine Fatim Bakary sama xarit bi yaa riis juddu bu la neexoon ne Aziz Ndiaye sama mag nekk ci dëkk bii di wëndeelu mbaay soirée bu tëgg nga dem concert bu tëgg nga dem di kenn gisuloo ci daraay ñàkk fayda travail nga woote soxla woo daraay Aziz Ndiaye maa ngi yoway ànd di dasa ci vol yi maa ngi yoway ànd bokk ci amul hôtel bu la neexoon du la ci fekk bu la neexoon ñu ànd voyage nga laal business class mën nga ko boo ko waxee sa mag dama defal la ko waaye xooloo ci moom loolu bu la neexoon ñu ànd nga ne damay jël hôtel man kase te defoo ko ku def dégg nag ku deful doo dégg dara ku def dégg Anta Ndiaye mi ngeen di cotte ci live bi laa bëgg ngeen génn ci moom Malamine Fatim Bakary dëkk bi doxoo fi ba yàqu waxoo fi ba yàqu yéen ñi naan ko sëyal nag kooku parce que mooy kor papa Youssou yéen ñi naan Anta Ndiaye pour nu wuti jëkkër pour votre information parce que da ngeen xas ni ki te xamoo leen ko kookoy kor papa Youssou kooku la jëkkëram nag moo la préféré de son mari pour mu leen di leer mooy jéegu yaayu xale yi jéegu SMS nga ngi toog ci ruq bi wéroo leen loo bëgg a dégg tey SMS tey bëgguma dégg dara dafa maa naqari barki Serigne Saliou ñu jàpp sama xarit bi di ko cottee ci internet bi pour lan fan ngeen ko teg làmmiñ ngeen yor ñu yor làmmiñ léegi lu ngeen wax dañuy toog tontu leen ba keroog nag wax ji di kaa waaw kay asti Aïssa Rassoul 7 mètres 9000 francs waaw kay asti Aïssa Rassoul sa xol bi sedd na SMS xam nga yow mënoo wax xam nga yéen mënoo leen a wax parce que ay géer ngeen man seen ñeeño bii may toog di ko bàkk jéembaay du ma jéembaay de man maar laa sant doomu ñeeño bala man sa pire la su ma noppee ñii toog nii rek boobu damaa neex ma toog waaye Anta Ndiaye lu mu bëgg a dégg ci réew man bala man seen bi may toog tey waxal ko bàyyi leen sama xarit bi ngeen di cottee nee leen ko man jaay ma 5 ci nga ci asli nga livré ma ko déggal li munaas yow Anta Ndiaye rek nga dox ni Aïssa Rassoul ni Anta Ndiaye def Aïssa Rassoul moom nga def Anta Ndiaye Anta Ndiaye dañ koo fay borom daa dem ni ñàpp ci njëkkeem ni ko ñàpp mu ñëw am jabaram mag mu ne ñàpp ci moom luy problème bi ni Aïssa Rassoul Anta Ndiaye def Aïssa Rassoul moom nga def Anta Ndiaye kon xanaa kon yow da ngaa seytaane waaye génn leen ci li ngeen nekk te ngeen may ñu jàmm Sénégal bëggoo leen jàmm seen xol yi bon na soxor ngeen iñaan ngeen may leen tax ñu naan jee may leen noonu lii lan la barki Serigne Saliou livré ma 5 génneel ma 5 asti nga livré ma ko may munaas a ngi nii di gën madame sa déggal loolu 5 asti ci may munaas barki Serigne Touba sama géeri yëngu nañ nag mani ku fi am sa jabaru mag téye ko ku fi am sa jabaru mag jël ko di ko cotte yaay nekk ci internet na Anta Ndiaye dangaa seytaane Anta Ndiaye yaa tay waaw Malamine Fatim Bakary ñi nga doon fekkoo leen fi tey sa ñeeño bee toog nii di la laay fal wooy Zador waaw Malamine Fatim Bakary ñi nga doon fekkoo leen fi alors dañ koy wax dégg nga loolu fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko moo ko def dañ koy wax lan la ku fi sa jabaru mag ñu la dangaa seytaane kon seytaane yomb na kon xanaa man damaa seytaane jabaru Ibnu Ma Jee moo ma gën a sama ñaari bakkan yi kenn du ko laal waaw kenn du ko laal mu bon nag mu baax yow kenn nekku ci ak doomam kenn du ko laal kenn du laal ay doomam bu amee xaw damay takk ba mel ni naana asli Aïssa Rassoul génne la ma may munaas 5 asli ku fi def dégg ku deful doo dégg dara Aïssa Rassoul bu la neexoon dem ca Ngor virage gee teg la sa ñaari tànk yi def ko nii ni meer xuja Géejawaay la dem dëkk duma fa dem foo toll yaa ngi ci pegg meer xuja bi ñëw di ko seet si di ko xool ci lu mu nekk barki démb bi ngay jox meer xuja njaag bu la neexoon taxaw ne jadd tiim ko ni barki démb laa accouché dangaa sukk bi nga sukkee sama yaay dafa jooy bu la neexoon doo ko def nag Aïssa rafet nga taaru nga jeet nga ko fondaloo mu arawloo yaayam luy problème bi may leen nu jàmm waaye yow ma ne asli Aïssa Rassoul laay jaay tay waaw kay
ku mën a ree nga ree ku mën a capturer nga capturer sama fu ku ma capturer nga yóbbu ma li may wax daw ma ci dara sama nit ngeen jàpp di ko cottee amul tey la am occasion pour mën koo tontu maa bëgg sama Adja maa tey sama jabaru frère déggal ci yow déggal bi Rasul Ndiaye nee na moo bëgg Adja jabaru frère moo tey ku fi bëgg sa jabaru frère mooy ko sa frère nga bëgg luy loolu luy nii luy loolu génn leen sama xarit bi ku ci laay falati Anta Ndiaye ma laay fal jee gagné na bureau yëpp wax ji daf maa naqari de sama jëkkër naan ma baal may munaas jox ko waaw may munaas sama jeeg bi neen Anta Ndiaye yaay jéemaane ne ngeen yónnee ko yéen bës ngay wër yow wéroo moom yëpp nañ ngeen kan mooy wër bës yow soxna si man ba ma dalee toog di laay boobu laay bëriwul kan mooy wër bës man doyoo ma dara bës chéri koko man sama bëggoon bës am naa ko ba yàgg laajoo ñii xëy na yow yaa ma xamul man bëgguma bës man sama nit laa taxaw di ko défendre bës dangaa neex allo may munaas ku def dégg ku deful doo dégg dara jàpp Anta Ndiaye di ko cottee na ku yor gindeeru takk pour lan la jëkkëram da ko ndam ñaa ko wutal jëkkër ma ne leen wéroo kooku papa kor mooy kor papa Youssou dawoo leen dara ci moom ni nga def Anta Ndiaye moom la Anta Ndiaye def Aïssa Rassoul luy problème bi dawoo leen ci dara yaa bëgg Anta Ndiaye te dawoo ci dara may munaas ba xew bi lépp laa yëg ba xew bi ñu jàppee Aïssa Rassoul amee doom ba tey toogoo taxawoo lépp yaa ngi ci bu la neexoon nga ne Anta Ndiaye sa jabaru ma kese la yaa nga dugg ci ba mu neex nag amoo xolu ki ñaan amoo xolu soxor di yàq nit ñi teguñu ko fenn làmmiñ ngeen dama yàq kii naan na bës ngay wut man lu may doyee bës man doyoo ma dara bës man internet bi jaay laa fi soxla wàcc ñi bi man bëgguma bës man xew ba ma fa demee ba ñàkk ba ca baay ca géddin ginnaaw laa des kon xam nga ne kon man maa ragal ba tey tegoo ma bët may munaas ca fond ba laa dem toog man doyoo ma dara bës mais dafa nit ñuy wax sa nit dafa naqari barki Seydina Muhammad keroog dama ne sama jëkkër bis ma taanaatee live mu naa ma ne ko Anta Ndiaye ku ko laay fal di bu ko laay fal di ma taxaw laay fal la mun da wax de elle est mal placée waaye man ñee ñoom bi may taxaw tey bàkkal ko bu leen daw dara ci moom man daw ma dara ci moom asli Aïssa Rassoul ba keroog muy jeex ku mu naqari nga mat sa bakkan baa nga tàllal génne la may mun a 5 couleurs nga woo ko numéro bii ñu nga ko koy livré nday Anta di nit ku baax dëkk ci dëkk bii ngeen jàpp doomu jàmbur di ko cotte di ko ci bee may wax kii naan bës ngay wut yow ci borom xol suwa yi nga bokk tàllalal te yow fasaa ko ngir yàlla bul ko bloqué laisse la ici man may doomu ñeeñe bu set wecc toog di défendre sama géej nga na bës ngay wut lu may doyee bës yow bu ma dalee live boobu live daa amagum yow xanaa dangaa neex ma soo bëggoon bës am naa ko bu yàgg su ma bëggoon bës am naa ko bu yàgg dama ko doyewul dara man jaay wàcc rek moo ma ñor bëgguma bës Aïssa Rassoul mani ak di Aïssa Rassoul laay jaay tey 7 yaa 9000 francs waaw kay semoo baa ngi noonu ci Aïssa Rassoul moo mujjee ñëw moo gën a neex mooy Zador fii waaw kay sama client yi génn nañ di la toog dégg nga ñooñu naan la kii fii ba tey dégg wuyul commentaire wuyul ñooñu di la tontu wuyul defu fi waxu fi dafa sëy ñu gërëm ngeen yéen ku sëy kenn du ko gërëm pour la ñi naan xaalis tax ngeen gërëm ko mère Khoudia lan lay doy xaalis Aïssa Rassoul mère Khoudia lu mu am ci àddina Aïssa Rassoul Aïssa Ndiaye teral na mère Khoudia ba pare yëg bi moo neex mu yëg gorom yëg ko mu taasu ko ngeen duñ ko taasu yéene kan vous êtes kii ma jox la orange bi mi ngi noonu Aïssa Rassoul asli Aïssa Rassoul 5 yaar 9000 7 yaar 9000 francs tissu plus couture 15000 tissu plus couture 15000 francs allo ah yaayu Babacar d'accord ma chérie wooteel kan mooy nekk ñaareel yow Aïssa Rassoul ñaareel la man mi ñaareel laa woon di man ba tey ñaareel laa di man ci ñaareel rek lay fat away defa day def yu manquant yu waye di waa bàyyi asti faalew ma la Aïssa Rassoul ma la gënal ya Aïssa Rassoul ma la gënal fi mu ne maanaam ñaareel la te away nag yéen a nekk je prends 2 oh Aïssa Rassoul yëngu na nag xale yaa ngi def ba 2 asli Aïssa Rassoul ci réew mi day def mort wala mu def blessé capturé leen ma nag wër ci réew mi naan dafa bëgg buzz mu dama ne sax faale da ngeen di wax ba pare du ma leen sax li jënd
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax